bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di ko sant moom borom mi ndefi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu yàlla yónni ci mbindéef yi di ñaan julli ko walaw ba ci ay ñoñam ak ci saxaabaam mbooleem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu képpaangoog salaatu ala nabi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ndokkeel ñëpp ci guddi gu tedd gi ñu nekk muy laylatul jumaa tey nag nu am mbégte fas yéene ñëw ak yéen ci benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ wax ne ma ko wax mu jëm ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boobu nag mooy xadisu Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna awla nnaasi bi yawma alqiyamati aksaruhum alayya salaatan ki gën a yey ci man yawmal qiyaam mooy ko ëppalum julli ci man xadis bi incha allah moom lañ fas yéene waxtaane danañ waxtaane istixraaju xadis bi waaye danañ saraa xadis bi nag Tirmisi yu moo ko génne Ibnu Xibaan moom itam wéral na ko ak Tirmisi nag ba mu ko waxee nee na hadisun xasanun garibu Ibnu Xibaan nag moom wéral na ko sanadu xadis bi nag am na ay wax am na ñu wax ne xadis bi Tirmisi ne xasanun xarib dafay junñu ci lompoñuk xadis bi wax gi mu wax ne xasan yu siiru dafay junñu ne lompoñuk xadis bi du bu tar ñu ne nag xadis bi ci isnaad ba fa am Abdullahi ibnu Kaysaan wala Kiisaan moom majhul la ku ñu xamul la ba tey ñu wax ne ci sanad bi Muusa ibnu Yaqub moom itam mi ngi ci moom itam am na lu ñu wax ci moom ba tey sanad bi am na ak wute lii mooy lenn lu ñu waxagoon ci sanad bi waaye am na yeneen wax moom itam danañ ci ñëw ci loo xam ne moom itam dafa jëm ci xadis bi kon ñu ñëw ci istixraaj bi ñu wax ne inna awla nnaasi bi yawma alqiyamati aktharuhum alayya salaatan ki solo xadis boobu mooy Abdullahi ibnu Mas'ud dañ ko fekk ci ibnu Habaan wala ci nettali xadis bi mooy ibnu Habaan danañ ko fekk ci Buluuxul Maraam page 455 wala numéro 455 xadis bi foofu saxiix la fa xadis bi nag te mooy li yonent bi wax ne inna awla naasi bi ki gën a yey ci man bis penc ba bisub taxawaay ba mooy ku ëppalum julli ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na wàccuwaay bu mag fa sun borom moo yëkkati aw turam wax ne ko bismillahi arrahmani irrahim alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisrak alladi anqada sahrak wa rafa'na laka dikrak sun borom moo ko yëkkatil loolu lënkale turu Seydina Muhammad ak turu sun borom ci ñaari baatu seede yi te mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sun borom moo julli ci moom xamal ñu tamit ne moom daa julli ci moom ay malaakaam it dañuy julli ci moom digal ñu julli ci moom ba noppi def ci loolu ngëneel lu màgg ak yool bu màgg xadis bi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallama def ñuy xibaar ne ki gën a yey ci moom inna awla naasi bi yawmal qiyaam
te mooy ñi ma gën a jege ñi gën a yayoo sama ramm ñi nga xam ne ñoo may gën a jege mooy ñi ëpp lañ julli ci man aksaruhum alayhi salaam ay mooy ñi ëppoon lañ doon julli ci man ci àdduna kon inna axassa ummati bi wa aqrabuhum minni wa axaqahum bi safaati aksaruhum alayhi salaam kon ñi ma gën a jagawoo ñi ma gën a jege ñi gën a yayoo sama ramm mooy ñi ëppoon lañ doon julli ci man ci àdduna kon iktaar boobu nag mooy li ngay julli ci moom doon li ëpp li ngay def ci bis bi te nag bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay tegtale dëggu cofeel ak mbëggeel ci yonent bi ñooña nag nga xam ne seen cofeel dafa dëggoon ci yonent bi ñu bari lañ daan julli ci moom ñooñu ñooy ña koy gën a jege moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yowmal xiyaam nit ñi ñu ngay rawante ca kem nañu doon bare li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi mën nañ koy jàngee ne day ñaaxe day soññee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it julli ci yonent bi dañ ci déggee ne day xëccal nit ki yërmaane yàlla day xëccal nit ki mu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon loolu mënees na koo déggagoon ci xadis bi ñu jàll ci la ci des kon xadis bi mi ngi noonu inna awla naasi bi mooy ñi may gën a jege bisub taxawaay ba ñu gën a yay sama rammu ci njuru ñoom bis penc ba mooy ñu ëppoon lañ daan julli ci man xadis bi nag am na ay njariñ yu ci nekk ak luñ ci mën a déggee la ci njëkk mooy xadis bi dafay tegtale sopp gu ñu sopp bari julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te loola lay tegtale ne dañoo sopp ñu baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te loolu am na xadis bu wér bu saxal loolu te loolu mooy xadisu Ubay ibnu Kaab nga xam ne dafa waxoon yonent bi ne ko man kat dama bari lu may ñaan léegi julli ci yow nag ñaata laa koy def yonent bi ne ko lu la soob mu ne ko kon tee sama waxtu ñaan te ma ko xaaj ñeenti xaaj benn xaaj ba ma jox la ko ma di ko julli ci yow yonent bi ne ko bu la neexee de waaye boo dollee moo gën ci yow mu ne ko kon sama waxtu ñaan naa ko xaaj ci digg ba ne ko tipp ci digg ba benn xaaj ba ma di ko julli ci yow yonent bi ne ko bu la soobee de waaye boo dollee moo gën ci yow Ubay ne ko kon waaw léegi kon sama waxtu ñaan su ma ko xaajoon ñetti xaaj def ko 3 tiers ma jël ñaari tiers ya di ko julli ci yow yonent bi ne ko bu la neexee waaye boo dollee moo gën ci yow Ubay ne ko kon aj'alu laka salaati kullaha kon sama waxtu ñaan yépp naa ko def julli ci yow yonent bi ne ko isan yuxfaru zanbak boo ko defee ne kon sa waxtu ñaan yépp nga def ko julli ci man kon ñu jéggal say bàkkaar fegal la sañ jàqare xadis bi xadisul saxiix te kon gis nga xadis bee li muy tegtale mooy sopp guñ sopp nga julli ci yonent bi lu bari kon maxnaa boobu xadis bi saxal na ko indi na ko loolu mooy benn kon dañuy dégg ci xadis bi ne dañoo sopp ñu baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gis nga ko léegi loolu la koy firndeel mooy xadis Ubay ibnu Kaab boobu ñaareel ba dañuy déggee ci